MN TV mbokk yi ñu ngi leen di siyaare di leen kontaane di leen jox seen wàccuwaay mbokk yi maa ngi nuyu ñëpp di kontaan macha allah ci topp bi ngeen ñuy topp ci liggéey bi ci kóolute bi ngeen am seen site bi di MN TV mbokk yi dañuy nuyu monde làmb di jël nuyoo bi di ko teg ci loxo ki nga xamante ni mooy le président de la fédération sénégalaise de lutte muy monsieur Bira Sène ak ñi nga xamante ni ñëpp ñu ngi ànd ci liggéey boobu mbokk yi noonu laay def nuyu ki nga xamante ni mooy sama sëriñ boobu sëriñ Modou Fall borom guy gi depuis Kër Ndiaye Lo di ndaanaan di ñaankat macha allah di xale waaye at yi xam-xam bi ëpp na at yi muy góorgóorlu di liggéey bu am solo ci réew mi di nuyu sama sëriñ boobu di sëriñ Touba xewal borom jaxaay moom it kenn du moom maa ngi koy béggee di ko kontaane mbokk yi damay nuyu sama sëriñ ki nga xamante ni mooy sëriñ Xaadim Njaay borom yàlla rek kay buur maa ngi koy béggee di ko kontaane sëriñ Xaadim maa ngi lay siyaar bu baax a baax a baax mbokk yi nag dafa am lu xew li xew mooy li nga xamante ni face to face bu waroon am incha allah le 8 février jàmbaar production woote ko di Mansour Ba waa face to face waroon dox si diggante ki nga xamante ni mooy Franc Tapha Tine mbokk yi xam ngeen ne làmb jooju incha allah le 15 février la fii si arène nationale Mansour Ba woote ci toftal ci ay combat yu neex a neex ay espoir macha allah mbokk yi gis nañ décret bi génn ñu ni face to face bi du mu jëti am parce que le 8 boobu dafa am yu ci xew Batora si la waroon woote moom it ci diggante Liss Ndiago ak ki nga xamante ni mooy Diop 2 waaye jour dafa am mise 20 millions fii si arène nationale def pour mesure de sécurité fédération bi ne daal face to face yooyu dañ koy mujj annuler ki nga xamante ni mooy Mansour Ba mu débloqué woon ay millions yu bari programmé ko mais malheureusement gis nga li nga xamante ni moo wàcc ci suñ kaw loolu dañ ci war a jàngat biñ ciy jàngat mooy mbëri yéen laay wax yéen a war a tirer leçon foofu parce que bu yooyu buñ koy annuler insécurité moo tax te buñ ne insécurité mbëri ñoo ko fi andi dañuy waxtaan rek face to face yi gis ngeen li ci am récemment ci diggante ki nga xamante ni mooy Petit Baye Fall ak Boy Dakar xeex bi am fa ba mu gaañu ci gaañu bu metti te face to face yooyu damay ragal bu ngeen changé wul comportement dinañ dem ba dinañ ko arrêté te buñ ko arrêté di ngeen tooñ ki nga xamante ni mooy promoteur bi parce que promoteur bi face to face yooyu ay sponsor la àndal di liggéey ak ñoom ñu bëgg seen produit nit ñi gis ko par le biais des face to face dafa am solo ci préparation lamb préparation événement donc sponsor yi bu ñu dawee ñëw pour ñu wane seen produit moo tax bu ngeen leen xañee loolu te sponsor bi dafay am lu rôle bu muy jouer bu am solo ci promoteur bi pour mën a am xaalis pour mën leen a fay donc kon mën mbër yi yéen ngeen def war ngeen na defalaat seen toogaay xam ne làmb ji du caaxaan sport boo xamante ni la ay millions yu bari moo ciy nekk donc war ngeen mën a defalaat seen toogaay def seeni communication c'est le moment yéen mbër yi fu ngeen mën a nekk ak mbër mu mënta nekk ngeen denn def ay sorties communiquer sensibiliser supporters yi yéen ngeen sensibiliser seen bopp ba pare parce que dañ naan supporters yi mais mbër mi ci boppam en général day def violence boobu muy def mooy tax supporters yi di copier ci mbër mi pour mën a def ay violence lamb ak violence bokk bu leen yàq suñu sport bi ñun ñoo ko moomal suñu bopp loolu il fallait que ma génn waxtaan ci ak gars yi parce que ñun ñëpp ci lamb la ñuy yëngu bu yàqoo ñëpp la yàqul kon ñun lamb jëm kanam rek la ñuy wër donc mbëri war nañu ci mën a dimbali bu baax a baax dimbali ñu ci wax ak supporters yi fans club yi ñu xam ne lii sport la bu jeexee rek jeex na xoolal lamb li muy drainer xoolal lamb emploi yi ci am am na ñoo xamante ni lamb intéressé wu leen bëgguñu ko am nañ ci droit ku nekk bu la neexee nga bëgg li nga war a bëgg mais ñooñu buñ leen may lu ñuy wax ci ñun war nañ mën a defalaat toogaay yi mbokk yi loolu laa ne woon damay génn wax ko mën a masaw ki nga xamante ni mooy Mansour Ba ak ki nga xamante ni mooy borom Batora ci face to face yi nga xamante ni moo avorté mujjul am parce que mënuñu xëccoo ak fédération te defuñu ko pour yàq làmb ñu dañ koy def pour sécurité donc gars yi buñ defaraatee comportement yi yaakaar naa ne yu bëri dootul amati ci làmb ñu defaraat làmb dafa war a am beneen xar-xaram bu bees parce que étranger yi ñu ngi ñëw di ko wut si kon ñun war nañ ko mën a gën a taaral mbokk yi noonu laay jaaree nuyu ki nga xamante ni
mooy suñu mama suñu jigéen suñu mama suñu tata surtout maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp bi kooku mooy kan mooy borom siyaat kooku mooy kan mooy borom Tampico Catalina ñu ngi lay kontaane di la bëggee di la ñaanal jàmm gis nañ taxawaay bi ci làmb xàmmeewoo kenn mu dama naan sa Catalina promoteur yu ndaw yi lay gën a mën a appuyer gën leen a may doole te tamit doole booy may doole da ngay may doole ku amagul doole di gunge nit ñi ñun ñi nga xamante ni ñooy journalistes yi ak ñëpp di évoluer ci monde làmb ku ci xewle Catalina jàppale la taxawaay bu am solo borom siyaat mbokk yi dama ni ngeen dem xooli Tampico kooku jus naturel la amul effet secondaire amul colorant amul dara kon Tampico dama bëgg ngeen koy consommer ndax jigéen ju mën góor moo yor Tampico di def liggéey bu am solo ci milieu làmb di ko def fépp gis nañ ko ci sport bi récemment ci Coupe d'Afrique bi di la ñaanal jàmm mama Catalina yàlla na sa jàmm yàgg borom Tampico gars yi dama ni dem leen seeti Tampico affaire bi Tampico la mbokk yi nag foofu laay wàccee kàddu yi di leen kontaane di leen bëggee di leen jox dig daje